أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk internet Pogba Bio seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen émission di waxtaan ak yéen ci histoire yonent yàlla Youssouf jaar yonent yàlla Youssouf ba léegi nag ñu ngi ci Yaqub bi nga xamante ni mooy papa ji ak fa mu tolloon ak waa peuple bi loolu amee nag waxoon nañ leen ni Yaqub yonent yàlla Yaqub ñaari soxna yi mu amoon Laabaan bi nekkoon gouverneur bi moo ko mayoon léegi nag biñ demee ci kër gi nag ba yàgg fa nag ndeysaan soxna si am na 11 ans ba 12 ans te mënta am doom bi mu nekkee ci état nag ba war a mucc nag yàlla def mu nekk en grossesse jël na ëmb ndax ñi ngi doon xaar doom jooju tax doom ji yàgg na sëy si na fa 11 ans 12 ans amul doom jooju nag war a judd waaye nag bi muy judd nag mu nekk ci métit wu jéggi dayoo yooyu yaay ji nekk ci métit wu jéggi dayoo nekk ci mucc lu yàgg ba manqué woon conscience sax maanaam ba nga xamante ni daal kenn amatul woon espoir ni dina mucc ci jàmm ak salaam ndax li nga xamante ni mooy kii bi ëmb bi dafay yàgg ba pare métti matuwaay bi demee amee loolu amee nag ñu ne léegi nag comme que jaaxle nañu woo istir mooy seen xërëm yi nga xamante ni moom lañ doon xërëm jaamu xërëm nañu woo seen yàlla yi biñ neen loolu nag ñu ni kon nañ ko wéy ni ci yàlla ji léegi nag yàlla ji moom moom la ñuy xool ba xam dina ko mën a sauver ndax fi mu ne nii moom yàlla ji moo fi sës ndax yonent yàlla Yaqub yàllaam bi mënul dara ndax bu mënoon dara daal kon soxna si du sonn donc gis nga pour wane ni yàlla rek toujours moom boo ko bëggee dina rek si teg coono yonent yàlla Yaqub nag biñ demee fekk ci tool yi mu nekk ak sàmm yi ñu ni ko soxna si daa tollu diggante te fi mu ne nii moom mënta mucc ndax it sonn na lool dañoo bëggoon daal nga ñëw defal ko ay ñaan wala nga ñëw xool ko daal mu daal dem ci kër gi bi ñëwee ni gis ni soxna si sonn na mu ne day dem ci àll bi ñaanal sunu borom wéetal yàlla loolu la ñuy wax xalwatu mooy nga wéet ak sunu borom ñaan ko booy ñaan dafa am ay condition mooy da ngay wéet ak sunu borom waaw wéet googu rek la moom lañ tuddee xalwa boo dégg ñu naan nit ki daa dugg xalwa loolu la rek mooy wéet gi mu wéetal ko pour ñaan ko pour soxna si mucc mu dem ci àll bi di ñaan ñee nag jaaxle nañ ñoom it ñu ngi ci dëkk bi soxna si perdre na conscience xamatuñu nu ñuy def Istir moo jiite woon na kii bi xërëm yi nañ ko woo mu ñëw daal ñaan ci ndax sax bu ñëwee ñaan su soxna si muccee Yaqub dina mën a tuub ndax dina mën a ñëwaat xam ni kon yàlla bi ko daal ñun suñu yàlla ji mooy yàlla ji baax mooy xërëm yi daal ne daal nañ ko woo biñ ko woowee nag moom mu ñëw daal ni leen daal lii daal moom du ma ci ñaan parce que Yaqub nag foofu yàlla alak ko waaw du ma ci ñaan suñu yàlla yi nga xam ne moom la toroxal kon tey daal li ñuy def mooy dañuy bàyyi rek yàlla ji mbugal ko soxna si dee moom mu dee wala mu lakk wala mu xam lu mu def waaye lii duñ ci ñaanoo su ñu waxee loolu Yaqub egsi ñu ko yow kan moo def indi kan moo la wax loo kan moo la ñaanloo man ñaanloowuma la wax loowuma la fa génnal dàq ko daan ko yàlla rek a fi nekk lu dul yàlla neen la yàlla rek moo fi nekk yàlla boobu la ñuy ñaan ñun ñaanuñu benn yàlla lañ am moom la ñuy ñaan te incha allah liñ ko ñaan dina ko nangu daal koy dàq bi mu ko dàqee nag ndaw si di dem di bàkku Istir di dem di bàkku ñu leen soxna si dina dee doom ji ma dina dee Yaqub dina dee waaw ñun ñaanuñu def ñu dara daa di dem mu demee mu nekk ci seen jaamu xërëm yeeg yooyu di ñaan naan yàlla nga alak Yaqub ak njabootam yàlla nga alak soxnaam yàlla nga alak ay doomam yàlla nga alak ay njabootam koy waxee rek xam nga ñoom ci safara la ñuy jaamu waaw far yàlla safara sa moom tàkk ci kawam far safara sa jàpp ko tàkk taal yëre yi moom munu ci dara muy nekk fa di tàkk ba jeex daanaka kon ñaan nga yonent yàlla Yaqub ñaanoon moom loolu la doon ñaan soxna si mucc moom it mu ngi ñaan soxna si dee mais yonentu yàlla Yaqub moom bi mu demee di ñaan jàng ci leer gu am solo leer gu rafet leer gu brillant daal di dugg ci dëkk bi mu dugg ci fi soxna si nekk dëkk bi yëpp gisandoo leer gi en même temps leer googu nag wane ni symbole la ni ñaan gi nangu na ci noonu rek soxna si nga xamante ni soxnaam na te mu ëmboon commencé di xippi di xool commencé di nekk ci jàmm ak salaam foofu nag la yonent yàlla Yaqub
xamee ne ñaan gi nangu na soxna si daal di xool ndeysaan dafa fekk ay weer mi ngi nelaw ndeysaan yàlla def nag bi mu xoolee nag ñu xam ne ñaan gi nangu na leer dugg si na kon nag ñi signalé ni ñu waxtu jot na ñu tàggu foofu rek beneen yoon ci beneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullah